wàllu bi non mais lourd wàllu bi sax ko autorité wàllu bi lourd maa ngi dem loolu jëm ci jàpp waaw mais wax naa sa de naa sa rek c'est rek moo des yaa def ñaar ndam dox la sama dox parce que dama ñëw daaw ci can bu ama wala boog ci koor bi dafa ay ndogu nga sol sa daal ñëw fa te yéen a bokk bool bi lekk andoo dama seet balaa ngay ñëw wala ba ñëw def ma seen ñëw wala ngeen tayee ndoo fa ren ma gisaat keroog am saa tuye ama drapeau ma gisaat da defaat lu mel noonu ne ama moo la woo mooy yaay pour la sol sa daal mu mel ni doon ay boo xam ne ab jàppalaay nii daa mel ni li ngeen dund seen biir réalité la maanaam dina sol wala bokk nga xam ne wala ci wax booy ñaan ak itam dimanche bi nu ngeen koy waajee pour dimanche parce que leen di xaar bëri mais que rek ginnaaw soo la premier ña nga caam nga ñëw na bind la ñu leen di waaj dama bëgg laa rek la bokk benn ak tout ça tout ça wala boog ngeen am ci wax dégg ngeen am ñeneen ak tout ça taan gàll ga sax ko taan nga xam ne moom mooy am waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu Pikinois yi ñëw nekk yëpp et puis di nuyu presse bi bu baax a baax di jox seen yàgg ngeen bi liggéey bi yombul di leen masawu coono bu baax a baax di nuyu Coumba Sène suñu grand frère suñu mag di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu Pokola di nuyu ñi teew yëpp ak ñi teewul comme ni ko waxee sànq dafa am koo xamante ni tey dañu mënoo mbër nii la war a demee ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax Pikine nii la war a demee te nii lay demee waaw parce que lii mooy yoon leen lu def lu lii dañ koy yàq dañu yàqal waa Pikine dañu yàqal suñu bopp nii la war a demee dañoo la bokk ndey bokk baay ku ne li nga am yàlla moo la ko may mënu ma lekk sama ba lekk bu ma seen loolu mënut a nekk nañ jox ku nekk lu moom ñu bokk ndey bokk baay ñu jàpp mu dëgër keroog am na benn mbër Pikine boo xam ne ni booy la dama ko woo wax ak moom ma ne ko ñu xaar kenn ku nga benn ñëw ñu defaral Pikine ñu ay mag ñu jëmu na jël yaa ngi sa kër yaa ngi say doom yaa ngi njaboot ci ginnaaw ñu ñoo koy defaral suñu bopp duñu bàyyi kenn ñu ko defaral te loolu mooy yoon wax dëgg yàlla yëpp ñu jàppale ñu open press bu ma seen tey boo xoolee ñu ko organisé parce que booy ñaala fan gërëm ama fan gërëm sama chef daa ñoo ko organisé maa leen man ci coono yëpp donc loolu moo rafet àdduna boo gisee rafet da nga koy joxal loxo donc bu ma seen comme li ma wax rek yaay suñu mag bi ñëpp ñu ngi sa ginnaaw comme li ma wax ñun kenn du la mën a conseillé ku la conseillé ci ñun dafa sob rek yaa ngi gën a mën mbir yaa ngi ko dàq yaa ngi ci njëkk fuuf yàlla yàlla may ndam bu sedd booy incha allah Pokola tamit maa ngi lay ñaanal yàlla may leen ndam jantal booy nga maa ngi félicité Jacob Baldé waaw Jacob Baldé maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb di wax ni Jacob kontaan nañu bu baax a baax maa ngi koy félicité Doudou Sané aussi maa ngi lay félicité léegi maa yow gis nañu léegi man la léegi Pikine nga bokk xamal loolu doomu Pikine nga lay ñaanal ndam bi jigle bu baax a baax a baax man nag les message bi may lancé Pape Sarr ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw yow yaa ngi taxaw bu baax lañu suñu gënal lañu ñu ngi gërëm bu baax a baax gis nañ taxawaay bi bu ñu limee dañuy tudd bëri na yéen ñëpp yéen a ngi taxaw Pikine Dakar bëri na Pathé Baldé suñu mag Jules Baldé ñëpp bëri na yéen a ngi taxaw mu naaj ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tàng foofu parce que ku ci nekk rek bu defee nii rek bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal gi mucc waaye bu xool ku ne bu xool ëmbam mu mucc dañ xool gaal gi mooy Pikine ñu fexe Pikine mucc ñëpp am ndam loolu moo neex loolu mooy dëgg luñ def lu loolu yàq nañ ko maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni aussi da nga Pikine nga jàppale gars yi bii yombul seer na maa ngi ñaan Isaaxa Diop mu jàpp ci Thierno Ndom Ba maa nga wax mu jàpp ci Abdoulaye Timbo suñ grand Ibrahima Diop bàyyiwuñu kenn Modou Gueye mu waaye si Pikine bàyyiwuñu kenn ñu wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci bii yi ñu duggee sànni ba mu fees ñu ñaan yàlla suñu borom moom mu yor ndam mu may ñu ndam incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp am na beneen combat yi nekk suñu kanam mu ngi mel suñu frère Ama Baldé ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm bu ñëwee yàlla may ko ndam di wax ni nag affaire bi sas la Eumeu Sène Pokola nii gars yi taxawee yàlla may leen ndam yàlla na leen yàlla may ndam yu sedd guy bu ñu paree tamit ñu ñëpp nañ taxawaat noonu ci combat Ama bi bu ñu paree keneen noonu bu ñu tegg tànk nañ xam ne affaire yi kenn duñu ko defal ñu ñoo koy defal suñu bopp maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp jaajëf Pikine kese léegi nag mbokk yi
ñu jëm ci dañ def gi nag singa ma seen mi ngi nii toog waaye la mi ci bii mi ngi nii toog moom tamit liif Fadal Niang Dakar Buzz sunu mag Iba Kane mi ngi nii toog ñoom ñëpp ku ci nekk tey dinañ la jox kàddu nga poser question Eumeu Sène question bi nga xamante ni moom ko bëgg poser ci diggante mag Sa Thiès xale la waaye màgg na Eumeu Sène Sa Thiès ku ko xam kooku dana naa moom Malick Ndiaye 37 fu dana naa moom bépp bor bu nekk Pikine dana naa moom defe naa ne yow Sarr la maa tey sa maam bu Pikine tolloo fii ba lii am wax naa ko léegi démb deuxième sa loxo ci sëñ Cheikh Irim Dubaat bi bala ko dama ne maa yi may sa bëri ci jàpp booy ñaar toog nii waaye li ma la wax bëri démb laa lay wax Pikine ñun yaay suñu roi des arènes arrière ma ci dawu ma ci li nga def ba doon roi des arènes mbir def maa ko man Abdou Aziz waaye nag Pikine li ngi lay jox drapeau bi ñu la jox dama wax ngeen jóg taxaw lii mooy drapeau AS Pikine asa boo ñëwee jógal taxaw lii ñu la jox kàddu lañ koy jox dañ ko yëkkati téye lii ñu la jox crédit Pikine lañ koy jox sincérité Pikine lañ koy jox bu bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko nga xam ne le jeune million de la banlieue kontaan nañ ci yow ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay ñaanal jàmm jërëjëf maa ngi jox Baye Balla mu Baye Balla mu may jox defe naa ne dafa ñëpp tàcc ci jom ci ngor ci wax lu rafet rek la xam Baye Balla mu ñoo ngi lay ziar ñu ngi lay ñaanal jàmm ci wu ñu jërëjëf ana Cheikh bu Serigne Babacar Sy gis nga ko ana Cheikh yàlla jàmm yàlla ay jëmbër ay Baye Sall Yeah.
ngeen bàyyi journaliste yi def seen liggéey yéen borom téléphone yi demee ngeen toog ngeen bàyyi Omar Sène bu jàkkaarloo chaque jour yéen a ngi Omar Sène bàyyi leen borom caméra yi ñu liggéey